auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ñun ñetti waay lañ yoo xam ne ñu ngi bokkoon ci waa ban Israil. ñun nag ku si nekk yàlla suñu borom dafa tegoon ab natt. kenn ki dafa amee woon ndoxum si kenn ki dafa leeloon amul karaw kenn ki gumba teg ci ñu nekk ñoo xam ne dañoo ñàkk loolu tax nit ñi xeeb leen di leen ndaw ak a tuutal. léegi yàlla suñu borom bëgg leen a nattu daal yónni si ñoom benn malaaka bi njëkk ñëw si ki nga xam ne moo amee ndoxu si bi ne ko ana lan nga gën a bëgg ni ko man li ma gën a bëgg mooy ndoxum sit mi nekk sama yaram bi deñ te it ma amaat yaram bu rafet. malaaka bi daal koy laal ndoxum sit ma dem mu am yaram bu rafet sol yére rafet teg ci mu ne ko lan nga gën a bëgg nag ci comme alal waa ji ne ko man de gileem laa gën a bëgg mu daal ko ne ab gileem a ngi yàlla na ko yàlla barkeeral. mu daal di jàll si ki nga xam ne moom moo leel comme dee ne ko yow ana yow lan nga gën a bëgg mu ne ko man de karaw laa bëgg karaw bu rafet laa bëgg. waa ji malaaka bi daat koy laal karaw gi daal di ñëw mu ne ko ana lan nga gën a bëgg comme alal mu ne ko nag mu daat koy ne ko am naga ngi yàlla na ko yàlla barkeeral. mu jàll si ki nga xam ne mooy gumba gi ne ko ana yow lan nga gën a bëgg mu ne ko man de li ma gën a bëgg mooy yàlla suñu borom delloo ma samay bët yi ba may gisaat nit ñi. malaaka bi daat koy laal bët yi ñëwaat muy gis. mu ne ko ana lan nga gën a bëgg comme alal mu ne ko man de ay gàtt laa bëgg mu ne ko ab gàtt yi yàlla na ko yàlla barkeelal. ci noonu nag ki nga xam ne mooy borom gileem yi am ay gileem yu bari ki nga xam ne nag moom mooy borom gàtt yi it mu am ay gàtt yu bari borom nag yi it am ay nag yu bari. ginnaaw gi nag ab diir malaaka bi daal di dellusiwaat si ñoom di leen nattuwaat njëkkee si ki nga xam ne moom mooy mu amee woon ndoxum siti mi ne ko man de ab waay laa bu ñàkk dama doon tukki nag ci yoon bi ma am ay problème ginnaaw yàlla nag yow rek laa yaakaar pour nga dimbali ma ci benn gileem boo xam ne dinaa ci mën a yeggale sama yoon. léegi waa ji yi nga xam ne moo amee woon ndoxum siti bi ne ko intérêt yi dafa bari. ba mu ko waxee loolu malaaka bi ne ko yow mi dafa mel ne dama laa xàmmee ndax nekkoo woon ku feebaroon amee woon ndoxu siti yàlla suñu borom daal di koy fajal nga nekkoon ku ñàkk it yàlla suñu borom daal lay wërsëg jox wërsëg bu bari. ni ko waa ji tontu ko ni ko alal jii de dama ko donnoo si samay baay ak samay maam. léegi nag malaaka bi ne ko bu fekkee ne li nga wax nii du dëgg kon yàlla na la yàlla delloo na nga meloon. ci noonu waa ji daal di delluwaat na mu meloon ñàkkaat. ginnaaw gi malaaka bi daal di dem ci ki nga xam ne nag mooy borom leel bi wax ko comme ni mu waxoon waa ji moom borom leel bi mu tontu ko comme la ko waajee tontu. malaaka bi ne ko ndax yow mi nekkoo woon ku leel amoo karaw yàlla suñu borom may la karaw ndax nekkoo woon ku ñàkk yàlla suñu borom wërsëg jox la xéwal gu bari gii nii ni ko déedéet alal jii de dama ko donnoo si samay baay ak samay maam. malaaka bi nag bu fekkee li ngay wax nii du dëgg yàlla na la yàlla delloo na nga meloon moom it mu delluwaat na mu meloon leel ba pare alal ji mi amoon it daal di dem. léegi nag gumba gi rek moo ci des malaaka bi dem ci gumba gi woo wax ko comme ni la ma wax ñii ne ko man de dama doon tukki am problème ma bëggoon nga dimbali ma. mu ko yow mii de daa mel dama la xàmmee ndax ni ko woon ak gumba yàlla suñu borom delloowaat la say bët teg ci it jox la xéwal gu bari. gumba gi ne ko waaw man de gumba laa woon yàlla suñu borom daal may delloowaat samay bët te it jox ma alal ju bari ji nii kon nag alal jaa ngi nii jëlal lu la neex bàyyi fi lu la neex. ñu noonu malaaka bi ne ko te yéel sa alal yow nag am nga ngërëmu yàlla waaye nag ña nga xam ne mooy sa ñaari xarit yi merug yàlla dal na seen kaw. histoire bi nag liñ ci mën a jàngee mooy yàlla suñu borom natt la ci feebar wala ay métit moo gën a sedd mu natt la ci alal ak koomu àdduna. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.